ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko. fan yu néew ci ginnaaw rek am na ñu doon wër réew mi di wala bokk ñenn ñu nekk fañ dëkk di wanu naan maa ngi nii maa man nangam maa man nangam maa xam nangam waay bokk yi ku ci jot lam doon wut yàlla jox ko jaarale ko ci yoxoy nit ñi nu wét si bu ruq tiit jooy xam ne yaakaar yu bari aju na ci moom xam ne dañ doon tànn ñu baree bëggoon ñu tànn ko moom mu xam ne yan nañ ko lu diis waaye kuñ yan loo nar a yóbbu fañ la ko yóbbuloo ak payam wërta nekk ak cantam wërta nekk tëgg ak fecc tiitaay ngi la war a doon waaye koo xam ne da koo yoroon nit ñàkk ko na xam ne yàllaa ko joxoon jaarale ko ci yoxoy nit ñi rikk bu mu saalik bu mu ñëkki bu mu joxoñ kenn ndax kat am na bis ñu ne ko yow lañ jox waa këram bég mu bég kak ko joxoon moo ko xañaat nu négaat yàlla te xaar te bañ a xaddi te ñi nga xam ne ñoo joxe am nañ sañ-sañ bu baax a baax a baax di xool nag liñ jox ak kiñ ko jox ni mu ko yore am nañ sañ-sañ bu baax a baax a baax a baax ndax koo xam ne da nga doon dénkaay ne mu ñëw ne dénk ma xam nga kuy dénkaay daa dem ne diw am ma dénk la waaye moo ñëw ne dénk leen ma ku ñëw ne dénk leen ma nag bañ dénk ko bokk yi am na sas la mu war a delloo njukkal nit ñi mooy wëraat fu mu demoon mu demaat fa ne leen jërë ngeen jëf ñaareel ba it ku ko soxla mën ko gis ak fañ ko soxlaa ak waxtu ñu ko mën a soxlaa ndax am na ko fi ñu nekkoon njiitum réew daana wax ne man maay jaamukatu seen soxla yi xaw ma wér na wala wérut waaye loola wér na moom wax ji moom lu wér la xaw ma def na xaw ma def ko waaye lu wér a wér koo xam ne dañ laa yan moom fexeel ba bu ñu lay yenn mu bañ a pàllax bañ a tuur nga bañ a wàcc ci yoon wi bañ koo danga xamtalu te limb ko ba nga xam ne soo koy wàccee mu toll na mu tolloo te bu ëllëgee it bu ñuy tànn ñu seet ñii tànn ñoom doon bokk yi tànn fi gën a jafe yàlla rek moo ko sañ moom mi xam ñëpp wa rabbuka yaxluqu ma yashaa'u wa yaxtaar ku dul yàlla nag mën ngaa tànn juum ca waaye rek ñiñ tànn nañ bàyyi xel bu baax baat bi ma fi doon junji keroog te ay année 80 bi muy tàmm 70 jëm 80 su ab jongante masaan am ci koñ ñooy jongante ji dañuy am kersa lool ci lu ñuy waxee waa koñ ba suñ amut ndam lu may wax waa koñ ba ak waa kër gi nag daa mat di bàyyi xel lool ci as gor donte ñu bari bàyyiwuñ ko xel bu ñu xasee ba am gëmm nañ tëx nañ lu nañ duutuñ dégg duutuñ gis duutuñ wax ak kenn dañuy am yu yees ñuy wax ak ñoom di am ñu yees ñu leen di seet si ñoom itam ñuy am ñu ñuy seetee ka waxal yàlla noonu yàlla musal si jooju jikko yàlla na ci jàmm topp te ñun ñi nga xam ne ay jullit lañ di ko tuddoo fas yéene dund nu bàyyi xel ne fan yi ñuy noyyi dañ ñu ko abal rek nañ ko jàppee kër guñ moomul wërsëg si ñu amu ko si néew nañ ko jàppee alal juñ jox di ñu ci liggéeyloo moo xam muy daamar wala boutique rek bu ñu demee bay régler inventaire bu mu yées lañ ñu joxoon bu ko dara toppatit bu mu yées na mel na mela yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko